mbokk yi kon ñëwoon nañoo ak yéen ci mboor mi jàll ba ci bi Lat Joor waxante ak gouverneur bu yees boobu ñu doon wax René Servetus te Lat Joor yónnee ko ay ndaw ak ab leetar xamal ko li nekk fi moom, xamal ko ne ko boo munti jël gileem jaarale ko ci bënu pusa ray bi doo ko jaarale ay kajoor. loolu taxoon na gouverneur dal di folli Lat Joor. foofu itam am na ab taxaw seetlu ndax la ko dalee ca dameel bu njëkk ba xañ na Déthié Fo Ndiogou moom ba Amari Ngoone Sobel xeexee ak Mbuur ba Jolof rey ko moom moo dal di falu doon dammeel, waaye juróom benn fan la ko doon. ba mu faatoo Amari Ngoone Sobel jóge Kantar ñëw ca dëj ba, ay doomi baayam bëggoon nañoo falu waaye ajoor ya ñoo taxaw ni mukk kii nu jox suñ peex ca kay tax nu am indépendance nu ngu yaay moom la ñuy fal. kon la ko dalee ci Amari Ngoone Sobel ba ci ma kodd dameel bu fi am jëwriñ bul mooy dajale jàmburi kajoor yi ñu fal la. maa jooju lañ njëkk am ci dameel bu ab tubaab fal nga xam ne France ko fal. waaye nag mën nañoo wax ni la ko ci dale ci ma joojo ba ci dem fi dameel yi di jeexe, ndax ma joojo ma kodd mi nga xamante ni bii ay jàmbur a ko faloon ba mu xeexeek boobu ak tubaab yi ci jatti tubaab yi moom ko mu dellu Saalum, tubaab yi ñoo fal ba joojo. Lat Joor fippu këf nguur ga, këf dammeel ga, tubaab yi ñëw mu delloo ko kooku fal ko koo xam jaaroon nañ fi ba ñu àndee dem ngiig te ñoon nguur si ci ñeenti jub yi nguur njóobeen si. Lat Joor fippu laaj nom bay tànk kenn ko sa baay barget la woon mu ne ko yow sa baay calaw la woon, ba ca lël ba ñu xeexu caxriw ca xeexeb cuxur, maa ngi naan caxriw moom Amari Ngoone Ndeela Kumba ko xeexu nag sëriñ si, waaye xeexub cuxur ba walla xeexub kokki ba Lat Joor bom ko mu dellu si. Lat Joor bàyyi ko waat kokki ñëw di ko songu si Sàmba Maram Xay àndoon ak Lat Joor gannaaw ba mu bàyyi ko àndiwaat ak tubaab bi ba tubaab yi songee Lat Joor ba génnewaat ko Kajoor mu dellu si. ñu kar ko ngol mu def leen lam leen def. ñu fay ca looro Lat Joor dem Saalum. bi Lat Joor demee Saalum ñoom ñu falaat ma joojo. waaye ma joojo mënut ñu folli ko séddale Kajoor ay tund. ba ci atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn xeex am diggante France ak Allemagne, ñu xam ni mënuñoo boole ñaari xeex yi. ñu woowaat Lat Joor xaatimante moom ab dëyëlante daal di koy delloo nguur gi. ñoom tubaab bi kon ñoo ko delloo mu doon ko ba nii mu ne raay bi du fi jaar. ñoom tubaab yi ñoo ko folliwaat
kon mel na ni ci ma koddu la njàmburi Kajoor yi mu jëfale dammeel, ndax Lat Joor fukki at ak ñaar yi mu defar ginnaaw ba mu jógee Saalum tubaab yi la xaatibanteel fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ñu delloo ko nguur gi. la mu diggante woon ak moom ca raay ba mu ci génnee ñoom ñoo ko folli. jamono yi ñu koy folli nag ñaari la wax mooy histoire di wax candidat ñu waroon a falu te sant Faal. booba ñaar ñoo fi des ñoo xam ni ba Lat Joor di ñu falu mu jógee Saalum booba ñoom ay gone lañu, muy Sàmba Lawbe ak Sàmba Yaaya. jamono yooyu nag Sàmba Yaaya moom nijaay la ci Sàmba Lawbe, ndax Linguère de bu sukk mi yaayam moo Ngoone Latiir mi yaay Lat Joor di yaay Xureeja Mbóoj mi yaay Sàmba Lawbe, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. maanaam yaay Lat Joor di Ngoone Latiir ak yaay Sàmba Yaaya di Linguère de bu sukk ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. waaye Debba Sukka di jigéen joo xamante ni jigéen ju bari solo la woon, demoon na ba bëggoon a këf nguuru Lat Joor gi jamono yi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla. jigéen la woon waaye dadaa wax ak gouverneur, dadaa wax ak tubaab yi. pexe moomee ñu doon fexe Demba War Sàll moo ni daal moom ana Linguère ñu ni ma nga ca ngéwal ga di léttu daal loolu du ko seetaan, maanaam jigéen du yilif Kajoor. kon ñaari la wax yi fi des, ndagam gouverneur Servetus wàcce na Lat Joor ci nommeelu Kajoor gi, léegi Sàmba Yaaya mooy kilifa Sàmba Lawbe ndax mooy nijaayam. yaayam di Debba Sukka fexe na ba ñu fal Sàmba Yaaya, waaye biñ nee na Lat Joor folli nañ la, fal nañ Sàmba Yaaya rek, Lat Joor dafa fippu. mooy li ma leen doon wax naan ñu naan wër-wërloo du wër-wërloo. Lat Joor dañ koo bëgg song mu daal di génn Kajoor dem Jolof, waaye nag di dugg ci Kajoor di song ngir yàq liggéeyu raay bi. jarbaatam boobu di Sàmba Lawbe itam nunguwul, àndul ci fal gi ñu fal Sàmba Yaaya, moom itam mu fippu ànd ak ñooñam. nga xam ni paluk Sàmba Yaaya gi dafa am ñaari jafe-jafe. tubaab yi ñoo ko fal, waaye Lat Joor a ngi jóg di dal si ci kawam. Sàmba Lawbe itam ànd ak ñooñam di dal si ci kawam. mboor mee weesu indi woon naa ci lu waroon a bokk ci mboor mi, mooy fu Lat Joor jógee Jolof di ko song te mu daw làqu ji ca poste tubaab ya ba tubaab yi ñëw jàppale ko ci. Sàmba Lawbe nag bi mu àndee ak Lat Joor di fippu, maanaam Lat Joor ànd ak xareem, Sàmba Lawbe ànd ak xareem, dafa am détachement, maanaam mbooloom soldaar mu ñu yebal ñu bàyyi ko Ndar ngir ñëw topp Sàmba Lawbe. topp nañ ko yàgg ba Sàmba demee nag ba yëfee nu mu turatiwut, Sàmba wéer ay ngànnaayam ànd ak ñooñam dem Ndar jébbale boppam, wax ni moom fippootul. ñu jàpp ko dem ba waar wax ak tubaab yi bañ ñu ko léegi dañu lay bàyyi nga dellu
boo demee nag da ngay toog rek kajoor waaye doo yëngal dara mu ànd ca loolee. soldaar yooyu nga xamante ni moom la gouverneur yebaloon nag ñu ñëw kajoor te ki leen jiite woon doon colonel boobu ñu doon wax Van Ling, bi nga xamante ni nee nañu kajoor Lat Joor génn na, Sàmba Law bi moom itam génnoon na, doon fupp ñu ne daal kajoor daanaka ñi ci ëppoon ñëpp dem nañu. léegi nag ci ndigalul gouverneur René Survetus, Warling mi nga xamante ni moo jiite woon xare boobu ñëwoon kajoor, ci ndigalul gouverneur mu daal di fal dal ni Sàmba Yaaya léegi yow yaay dameel. Sàmba Yaaya daal di ni moom day jël turu Amari Ngoone Ndeela maamam mooy doon turu dameelam, ñu daal di koy tuddee Amari Ngoone 2. njàmbur gi nga xamante ni bii moom it Ibrahima Njaay buur njàmbur jox na ko tubaab yi, daal di am péexte moom itam nguyaay, ñu jël Ibrahima Njaay def ko muy buuru njàmbur. Ngiig Mirina tund woowu itam moom itam ñu ni nguyaay na am péexte, bokkatul ci kajoor mook njàmbur, léegi tubaab yi leen yilif. ñu daal di koy jël Ngiig Mirina jox ko Maajoor Coro. Maajoor Coro dammeel boobu gaa yi di wax naa sa jomanga ak ma joojo, Maajoor Coro doomi Majoor dammeel ma jooja. kon jël nañu njàmbur, léegi Ibrahima Njaay doomi Maysa Sele mi doon jaraaf njàmbur moom la ñu def muy njàmbur. Maajoor Coro doomi dammeel ma joojo ñu jox ko Ngiig Mirina. waaye tubaab yi nee na li ñu yaakaaroon lépp ci Amari Ngoone 2 bi nga xamante ni amul dara kilifa bu war a doon dammeel, ndax ak càgganteem, ndax ak mën a màndeem, ak def lu dul noonu, ñu ni nag pour bi nga xamante ni dañ koo gaa ñu ni moom dammel la boo xamante ni dañ ko imposer kayoor, dañ koo ga kayoor ci sañ te bañ, ndax bi mu faloo dem na fi Ndar, moom Sàmba Yaaya. gouverneur a ngi nettali ni bi mu ñëwee, bi ma koy ganale dama jël siro lu saf suukar ngir jàpp ni ab jullit la, indil ko naan yu saf suukar. ay nee na mu ni ma sama yaram a ngi daw, indil ma lii def tàngal sama yaram yi ma am indil poox, indil ma am ñoll, maanaam indil ma sàngara, loolu mooy tàngal sama yaram. kon ñoom tubaab yi fal nañu ko, waaye daal xam nañ ni kii ñu fal du waaja. danañu leen nettali ak demuk Ndaram ak nañu ko teertoo ak la ca xew. waaye mel na ni
ak ndàmmeelam moom yàggut ay weer la ñu folli ko. moom ndàmmeel bii di Sàmba Yaaya nag wax naa leen ni soldat ci nga xamante ni bii gouverneur René Servitis moo ko yebaloon Kajoor ngir bëggoon a damm loxol Lat Joor ngir mu nangu raay bi, te ka leen jiite woon di colonel boobu ñu doon wax Wetling am na journal bu ñuy wax Le Soleil moo journal bi yëglekaayu Sénégal bi ñoo bokk aw tur ñu jant bi, te mu génnoon ci 20 fan ak juróom benn ci weeru février ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett le 26 février 1883. moom moo wax ni ci fukkeelu xarnu bi ak juróom-ñeent journal boo xamante ni noonu la tudd 19e siècle jot na ay nouvelle. xam naa baatu nouvelle nag bëgg naa ngeen wax ma ko ci wolof, ndax xibaar du nouvelle, xibaar du wolof, xibaar arab la. ñu ne kon jot nañu ay xibaar yu bàyyi ko Sénégal. xam nañ ni am na soldaar yi ñu yabaloon Kajoor googu nga xamante ni bii Lat Joor ma ko jiite woon daa fipp ni raay bi du fi jaar, muy raay bi bàyyi ko Ndakaaru jëm Ndar du jaar ci am réew muy Kajoor. soldaar yooyu nu yabaloon nag gisuñu kenn ku yenn fippu yu jàmmaarloo ak ñoom, ñu ni Lat Joor génn na Kajoor. loolu nag moo tax colonel Landing mi nga xamante ni bii moo jiite woon soldaar si taxawal na geneen nguur ci Kajoor, maanaam wut na dammeel bu bees. ñoom sax ab gouvernement lañ ko tuddee. kan lañu fal? Sàmba Yaaya mi nga xamante ne dañ ko fal rek daal di signante ak moom ab dëyëlante boo xamante ni bii nii la tëddee. dañoo maanaam la Lat Joor bañoon daal daa mel ni dañ ni Sàmba Yaaya yow kaay ñu def la dammeel te nga nangu ko, ndax dañoo wax ni gouverneur boobu Sénégal ak la ci aju di René Servitus, moom gouverneur bi ci at mi sax ci la dee gannaaw ba mu signé ak teeñ ba ca Bawol di ca Yaasin. ñu ni moom gouverneur René Servitus mi nag colonel Wetling bi moo ko di officier boobu am na seen croix boobu ñuy wax légion d'honneur nga xamante ni bii moo yilif soldat si. ñu ne Wetling moomu nangu na jébbalu waa Kajoor, nangu na joxe gi waa Kajoor joxe seen bopp, danañ ko nangu te jàmmal leen ñu am benn jafe-jafe. waaye nag day am sart yi ñu ci teg, muy sart yi ñuy bëgg a tudd. ñu ne nag ci teewaay ñi teewal waa France, muy colonel bii ma leen waxoon léegi jiite ko ak ku ñu wax dot doon ab chef de bataillon jiite ay xeexkat ñu doon wooye ay tirailleurs sénégalais, ak ku ñuy wax Rémi ab capitaine la mooy directeur yor mbirum politique mi des affaires politiques, ak kuñ doon wax Mboorum di lieutenant de vaisseau, moom it moo jiite
compagnie de débarquement de la place ak tubaab bu ñu doon wax de la rue muy capitaine moom itam boobu marine ak Dupré mi nga xamante ni bii moom it capitaine commandant escadron la bu Espace ak ku ñuy wax Michaud di capitaine bu tirailleur sénégalais ak ku ñu wax André di capitaine moom itam ba tey ak ku ñu wax famille lieutenant la ak ku ñu wax Abdoulaye Kane di interprète bu première classe ñooñu ñoo teewal France. ñu ni nag ci geneen wet gi ñi teewal Kajoor mooy Amari Ngoone Faal ñi nga xamante ni bii mooy Sàmba Yaaya te ñu fal ko Damel te mu ne nañ ko fal ci turu Amari Ngoone Ndeela ñu tudde ko Amari Ngoone 2 ak jawrin mbul di ku ñuy wax ci Yaasin Joor ak ku ñuy wax Maajoor mooy Maajoor Coro di doomi Damel ma joojo ak Ibrahima Njaay di doomi Jaraaf Njàmbur may sa sele moom nga xamante ni moom Ibrahima Njaay moomu la ñu def buur Njàmbur ak ku ñu wax de Sàmba Aysa di Laman Jamatil Butut Jóob Moustapha Ngoy Laman Ngol Yamar Mbodi di chef de canton bopp Mérina Gën ñooñu ñoo teewal Kajoor ñu ni nag pañ bu njëkk bi sart bu njëkk bi mooy Dëyëlante yi ñu defoon ak Lat Joor yëpp far nañu ko amatut waa Kajoor jébbal nañu seen bopp France nangu nañu itam moomeelu France ni France leen moom ñaareelu pañ ba ñu ni province su Kayoor yi nga xamante ni bii fi ñu toll Sañaxóor Njaay Jàmm Ñaan Xatta Mbakol Geet Ngigis Mbawoor ak Géewul dana am yoon wu fi jaar diggante fu ñuy wax bokkul ak jawrin ak poste Betet yoon woowu fi jaar nag lew ya ko jige yëpp ci lu toll ci junniy ñaay muy ab kilomètre loolu yëpp France ko moom loolu Lat Joor bañoon na ko Sàmba Yaaya wala Amari Ngoone 2 nangu na ko ñu ni ñetteelu pañ ba mooy Amari Ngoone 2 fal nañu ko Damel ci province bu Kayoor lam ak tànk gi nag dañ koy donnante mook ay sëtëm loolu mooy ndax yi tubaab yi di nax waxoon nañ ko ca Yaasin teeñ ni ko teeñ fal la dee di sant dootu la génn te mujj nañu folli ko fal Kanorub Goñ Ibrahima Njaay mii teew itam lii ñu ko wax nga xam ne buur Njàmbur gi da ko war di donnante ci ay doomam ak i sëtam mujj nañ leen folli fal waa kër Sàmba Xari Siise kon lii ay wax la rek loolu ñuy wax Amari Ngoone de ne ko pouvoir yi c'est héréditaire maanaam dañ koy donnante loolu ay wax la rek ndax lii ñu ko wax nii ba ay matul at sax ñu jële ko fa kon loolu mooy ñetteelu poñ bi
ñeenteelu poñ bi ñu ni Lat Joor ak Sàmba Yaaya dàq nañ leen Kajoor, dootuñu fi jaar. te dameel bu yees bi di Amari Ngoone 2 wax na ni dana taxaw ak dooleem yëpp ba ñoom ñooñu muy Lat Joor muy Sàmba Lawbe kenn dootu ci dugg Kajoor. ndax waxoon naa leen ni jamono jii fekk na Lat Joor fippu na, Sàmba Lawbe Xureeja Mbóot jarbaatam bi dem fippu na. léegi nag dameel bu yees bi nee na muy Lat Joor muy Sàmba Yaaya mayitul ci kenn mu dugg biir Kajoor. loolu tubaab yee ko signaloo ci ñeenteelu poñ bi. juróomilu poñ bi ñu ni dameel bu yees bi di Amari Ngoone 2 dana jox France lépp lu France soxla ngir def raay bi. ginnaaw bi mu jaaree Kajoor, moo xam ay liggéeykat la nañ ko waxee woon ak Lat Joor ñu ne moom mii di dameel bu yees bi dana joxe li ñu soxla ci ay liggéeykat yooyu nag danañu am ak pay gu bàyyi ko ci gouverneur. waaye nag pay googu ñu leen war a fay muy liggéeykat yi nga xam ni waxoon nañ ci ak Lat Joor ba mu féete woon boor bi ci Lat Joor jógee dameel bu yees bi di Amari Ngoone 2 wala Sàmba Yaaya nee na lu ñu soxla ci ay liggéeykat dana leen ko jox te liggéeykat yooyu gouverneur moom mooy xool lu ko neex rek moom la leen di fay. loolu mooy juróomeelu poñ bi. juróom-benneelu poñ bi ñu ni kër yi ñuy war a tabax tudde ko ay poste fortifié France mën na koo tabax te fi yoon saxaar wi jaar yépp te lu mu fi mën di tabax itam booba addina tukki France a koy moom. benn kilomètre bii ñu ko jox ci wet gu nekk ci raay bi fa la ñuy tabax yooyu te France a koy moom. loolu mooy juróom-benneelu poñ bi. juróom-ñaareelu poñ bi ñu ni France dana am sañ-sañu tabax ci biir Kajoor yépp ay yoon, moo xam yoonu saxaar la wala weneen yoon, wala ay ligne télégraphique ak ay poste fortifié muy këri soldat yoo xamante ni bii France a koy moomal boppam. dameel moom lam cee am rek mooy nanu wattul suñ kër yooyu buñ ko tabaxee na ko respecté te aar ko ba kenn du ko laal. kon mu mel ni ci biir Dëyëlante bi da ngay gis ni Sàmba Yaaya daal France jël na ko fi teg ko fi pour ni ko lu nu wax neel waaw. loolu mooy juróom-ñaareelu poñ bi. juróom-ñetteelu poñ bi ñu ni yaxantu bi muy njaay mi ngu yaay na peexte ci am ku mu neex jaay. damel liñ lay sant mooy na nga leen aar ñoom yaxantukat yu tubaab yi ak seen alal. yow nag di nga am galak gog téeméer bu ne da nga ci am ñetti 15 moo xam am mbay la wala càmm la. waaye nag na fekk njaayeen tamit nekk ci biir Kajoor. waaye bu génnee province bi Kajoor bi sa yoon du ca nekk. loolu mooy juróom-ñetteelu poñ bi. juróom-ñeenteelu poñ bi ñu ne Amari Ngoone Faal wala ña koy wuutu lii nu siñanteeg ñoom xaatimanteeg moom muy ña koy wuutu ëllëg bu fekkente ni def nañu nii Lat Joor def génn ci li ñu xaatimante, France dana am sañ-sañu folli leen nangu seen sañ-sañ yépp ci biir Kajoor. dal dañuy ànd ci li France wax waaye bis buñ ci jéemee génn danañu leen folli. loolu mooy juróom-ñeenteelu poñ bi. fukkeelu poñ bi ñu ne nag
ñi nga xamante ni moo jëm ci doxalin wi dox diggante France ak kajoor te defuñu ko ci Dëyëlante bii danañ ko waxtaaniwaat beneen yoon. ñu ni nag Dëyëlante bii danañu ko yóbbu gouverneur moom moo koy xoolal boppam ba ndax am na lu mu ciy yokk wala lu mu ciy wàññi. Dëyëlante bi ñu ngi ko defee kër Mëndumbe Xëri fukki fan ak juróom-benn ci weeru samedi atum 1900 ak juróom-ñett fukk ak ñett. kon kii nga xam ne mooy Sàmba Yaaya 2 wala Sàmba wala Amari Ngoone 2 wala Sàmba Yaaya lii la siñante fukki fan ak juróom-benn ci weeru samedi atum 1900 ak juróom-ñett fukk ak ñett ci la ñu ko def dameel. ñu ni kon léegi moom moo wuutu Lat Joor. ñu ni nag lii nga xamante ni bii xaatibante nañ ko ci kër Amadou Yàlla loolu mooy li nga xamante ni bii loolu mooy wéy. kon Lat Joor folli nañ ko fal nañu Sàmba Yaaya. kon xam naa mboor mi dañ koy yemale fii rek ñu del see nag danañu ñëw ak yéen ci Sàmba Yaaya ba mu demee Ndar seeti gouverneur di ko santi ak it bi Sàmba Law bi jógee ne nañ ko fal dameel de ba sukk jóg ya ca xew yépp ci mboor yi ñëw incha allah danañ leen ci ma yàlla sax xam naa nee naa leen woon warut a dugg muy xaru Sàmba Yaaya ca Ndar ndax ñu bari dañuy wax ni dañ ko fa tëjoon te yëgu ko ba yaayam faatoo mu bëgg a jaale ji ñu ni ko doo dem moo tax mu xaru waaye li tubaab bi bind